asalaamaaleykum mbokk internet Sun People mbégte contentement la ñuy am comme ni ñu koy defee saay su ne kanam gi ngeen di gis nag moom mooy Bamba mën naa wax ni démb ci anniversaire Coumbista bi dafa jeex mu woo ma ne ma MD ñëwal nga jël ma interview ma wax ci Coumbista wax dëgg neex fa yàlla ndax tamit ñun saa Touba yi am nañ droit bu sunu moroom xewlee wala ki nga xam ne suñu jigéen la dinañ def pour le tout ñu participer si ndax loolu rek lañ ko mënal te ñun ñëpp dañoo war a booloo pour doon benn xam ne Touba lañ jógee ñëw fii nii waaye it ñun ñoo moom Ndakaaru ndax ñun saa Touba rek ñoo fi nekk ay star wala ñoo fi nekk ay influenceur Bamba ñu nuyu la bàyyi nga nuyu mbokk internet Sun People. oui mbokk internet Sun People. maa leen di jaar di leen gërëm. ñu ngi lay fay. waaw di leen nuyu yéen ñëpp kenn ku ne si tur ak sant. képp koo xam ne yaa ngi yor plateforme maa ngi lay jaar. surtout nag waa Sun People. waaw. Bamba ku ne xam na ne démb la Coumbista doon anniversaire te génn nañ ci anniversaire bi ñu gis ay kàddu yu am solo yu mu doon yëkkati ñenn ñi gis ay kàddu mu yëkkati ko bay jooy ñenn ñi ñu ngi naan Dakar monté bad buzz la ñenn ñi ñu ngi naan dëgg la yow noo gisee loolu. bad buzz xanaa ñii man Sénégal daal man waa léegi Sénégal waa léegi xanaa lépp bad buzz la. léegi kenn mënut a wax dara loo xam te ni lu sincère lay doon mais gis nga nit boo naafeq moo mënoo jàkkaarloog nit nga koy xool mu lay xool wala muy wax nga jàkkaarloog moom nga gis li muy wax Coumbista ku xool li muy waxee xam ne émotion lay waxee da ngay xam ne kii li muy wax lu naturel si moom dëgg la day wax carrément nga xam ne li muy wax ni yëg-yëg la dëgg la pas question que ay monté parce que du question que ni lu muy wut la wala lu muy forcé la ba tax muy jooy loo ko defee affaire ak a monté man mi toogoon ci wetam di ko gis xam naa ne ni mu doon waxee ba ci journaliste bu jigéen bi sax mi ngi naa ko gis nañ à chaque fois booy wax ci Wally gis nañ émotion bi ngay am mais c'est vrai noo gisee loolu daal wax bi muy wax ci Wally di jooy parce que yëg-yëg bi ak amour bu mu am ci Wally mais loolu est-ce que yow pour yow loolu est-ce que nekkul li muy monté nii rek di ko wane pour am ci benn tur bi wala dara non parce que boo xoolee Coumbista bi muy xam Wally fekk am na kii ba pare am na tur ba pare parce que boobu ku nekk xam na ko fii ñaareel Wally lañ mujjee xam ci Coumbista fekk boobu doon na parce que ma naan la du ma ni nag Wally yokk na ko lu bëree mais bi muy dugg ci Wally tamit parce que boo xoolee ci Diomaye la njëkkoon dugg na Diomaye Sonko nangam xam nga bi Diomaye doog a toog président noonu la doon def mais nag da koo def ci Wally répondre ko nag wan ko ni ko carrément bëgg jéego koy fay wan ko ni ko carrément bëgg nga ko jara bëgg aussi Wally tamit ñu ko ciy remercier bu baax parce que mënoon na koo jàpp ko ne ci réseau yi rek parce que boo xoolee premier jour bi Wally di gisee ak Coumbista Pointe des Almadies la woon bi fa bastu njëkkee tëgg yendu bi xaw ma yaa ngi koy bàyyi xel de juste affaire bi jeex Wally dafa ñëwoon ci yendu bi muy jeex man ak Coumbista ak Lika ñoo jiitu woon amaana boobu sax maa Coumbista dese nañoo miinante mais ci lañ jiitu di dox après ci la Wally di traversé Coumbista daal ni ko Wally je t'aime daal ni ko nii Wally ni ko je t'aime aussi vidéo boobu après ci lañ taxaw mu vidéo jour boobu la njëkk am ak Wally vidéo Coumbista après nag affaire di daw connaissance bi dugg lu ne ñëw di daw tay ba egsi fii ñu ne da doon anniversaire démb la plupart dañuy gis seen anniversaire da leen di jaral jël benn appartement toog def fa anniversaire dagg gâteau bi invité seen xarit yi loolu puukarewu la wala laat pas puukarewu parce que kenn bis du tout borom la tollool tey Coumbista wane ne am na ay nit yi boppam ay nit ñoo xam ne tey bu soxlaa ñu ñëwal ko démb ku ci mel ni Ndiaye woo magam la ba mu jàppee ba tey bàyyiwul à chaque fois mi ngi koy conseillé di ko soutenir di ko wan ni ko maal jiitu ñu milieu bi fii ngay teg sa tànk fii ngay teg sa bala ngaa fakkastal parce que tey nit ñi boo xasee am tur ñu ngi lay xool chaque jour am na ñoo xam ne ñu ngi lay xool foo xamante ni yow bul ñaan yàlla dem foofu parce que tey foo dem tey boo juumee rek ñi la doon tey dina nuru lu ñu la bëgg ñoo lay njëkk a tàmbalee taf wala ñu lay dagg di la dugal yàlla nañu yàlla musal ci loolu parce que peut-être gëm naa ne tànk mi ngi jaar ci ay tànk Ndiaye Lo topp ci ginnaaw loolu du ko dal Coumbista ñun képp kuy yeewoo Bawal ñëw Dakar fii Coumbista sa fierté la parce que tamit ba mu duggee ci réseau yi ba léegi yàgg na de kenn mus ta gis luñ naan ko juum nga waroo def lii dëgg la te macha allah loolu tamit ñu ko ci remercier di ko gën a ñaax mu gën a teg tànkam mu gën a xool fu muy teg tànkam gëm naa ne aussi tànk mi ci ginnaaw Ndiaye Lo loolu mën na ko bañ a dal mais yéen saa Touba yi dañuy faral di wax naan lan ngeen takk Fatou Ndiaye Mame Bousso Coumbista
ak lëx-lëx Ndiaye Bamba yéen ñëpp ngeen nekk ci di gérer te yéen ñëpp ñëw Dakar des na dafa du jeex moom laa du jeex comprendre nga ngeen ñëw fii nii ngeen am benn tur bii nii wax dëgg neex yàlla ci diir bu gàtt comprendre nga ngeen mën a gérer dëkk bi métti ñoo xam ne Dakar lañ juddoo yaroo fi te yéen sax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Dakar yéen yéen a leen ëpp yéen a leen ëpp benn tur bi des na tuuti waa saa Touba yi ñooy toog ca pale ba benn problème benn rek laa xam ne moom jàng mi dañoo desee jàng du ñëpp sax ku ci mel ni man mii kalaasu géwél yi laa bàyyi CM2 xam nga ñeneen ak ñeneen noonu dañuy nang nag bool xel mi moo ko wër na muy wutee xaalis merci beaucoup ñun buñ duggee école balaa ñu fay xaar yooyu noonu yëpp ñun nañ xam ne ñuy wutee xaalis rek pare nañ ci nañ jàng ba boobu ubbeeku tuuti rek dem nañ boo xoolee loolu kenn ku ne nag da ngay am gëm-gëm xam ne lii nga nekk tey lii rek nga mën a focus teg ko ci yoon sellal ko xool fi nga teg sa tànk ëllëg force da lay fay bu ngeen di jógee Touba di ñëw dañ leen di jox ngeen takk wala dañ leen di jox ngeen naan wala ndax tamit wax dëgg ne fa yàlla la plupart li ngeen ci am tour dafay bari lool te boo xoolee wax dëgg ne fa yéen a ëpp ci réseau bi yéen a ci ëpp tour loolu dama yaakaar ni barke borom Touba moo ñu topp rek ndax gisuma ci koo xam ne jamono jii nii mu ngi Touba ba pare am tour waaye la plupart ñi ciy am tour yëpp day fekk jóge nañ Touba ñëw Dakar waaw foofu waaw lan moo waral loolu Bawol neex na lool waaye yàlla daa dogal ni nit yi àdduna yi dañoo gën a parce que am na yenn vidéo yooyu tourné wala yenn contrat yi wala yenn liggéey yi nga bëgg am yi nga bëgg kii dëgg-dëgg du ma ne amul Touba waaye Dakar la gën a fese daal parce que tamit gars yi dañuy jóge fii dem Touba ay publicité ak feneen mais boo xoolee nag Dakar daal dëkku liggéeykaay la looloo ñu fi indi dañoo ñëw samp xam nañu fi indi ñii dañ fay ñëw di ambulant ba yor magasin ñii ñëw fi yor suñu compte TikTok di jóg ka daanu ba xëy doon star waaw ñaan yàlla yokk niveau yi rek mais tamit la plupart yéenay am tur yéen la ñuy gis ci réseau bi léegi seen famille yi nekk Touba yéen ngeen nekk Dakar naka lañ koy dundee ak commentaire yu négatif yi ñuy teg seen der bi mais loolu dañuy xam ni dañu naa ku boot bëgg xaj baw la te ñëpp mënuñoo maase bëgg yonente bi gën di min def sax amu ko woon donc négatif mënul ñàkk mais nag ku ci mel ni man sama yaay comprendre ma ci sama jabar la même chose samay doom lay xalaat te màgguñ ba kii te buñ màggee tamit ni ma def ba sama yaay comprendre ma sama jabar comprendre ma dinaa def le tout bañ comprendre xam ni loolu milieu bi la rek en tout cas dañuy def le tout ba ñooñu suñ ginnaaw di commentaire négatif dañuy def le tout ba ñoom duñ gis leen loo xam te ni lu ñu mën a dut baaraam lay doon waaw ñaan yàlla sàmmuñ ji rek làq ñu fa yàq yëgul defal ñu ci cat te xam ni lii ñu nekk nii du lu bon daal mais dañ leen di jox ay jet la plupart non dama naan yow boo jógee Touba ñëw fii nii barki yàlla yow da ngay am tour en plus que say réseau day dox ñëpp xam la te la plupart di nga ñëw fi fekk sax ñoo xam ne seen réseau ñu ngi doon dox yow yaa leen di gën a dox le réseau dañ leen di jox ngeen takk wala man loolu laa bëgg a xam loolu da duñu takk fi li ñuy naan fii que ñëpp kenn bàyyiwut sa bopp nag parce que loolu ñu naan léegi tekee si naxatu bay te loo duggee ak neen génn ci neen mais tamit du question que dañuy venger wu ci ay affaire mystique wala genre loolu lu naturel la parce que waa Touba yëpp mënuñoo maa si xam benn sëriñ te exemple dooni sëriñ bi moo taal Ndiaye Lo moo taal Kumbista moo taal Bamba moo taal kii amaana kenn ku ne fa ngay dem di wut say muslaay ak say lu lay musal ci ay cat ak yooyu ku nekk xam nga sa roq booy dem donc kon ñëpp mënuñoo maase dem ci ko ay loolu dogalu borom bi la rek ak dëkk bañ jóge barke ba xam ne ku fa jógee ñëw fi samp jël intention liggéey yàlla dina la suturaal après nga am ci résultat rek ok jaajëf kon ñu jaajëfal looy tàggatoo waaw di sant gaa yëpp di gërëm gaa yëpp di remercier Kumbista di ko xamal ni ko kontaan nañ ci moom macha allah tax jigéen la mais jigéen bu am jom la aussi ku gëm boppam la parce que bi ñëwee fii mënoon naa yem ci réseau yi rek mais daa focus dem ubbi boutique am toog di jaay boole ko nekk ci réseau yi macha allah yàlla na ko yàlla fal jot di remercier Ndiaye Lo aussi bu baax ñoom ñëpp samay nit lañ waaw di ñaan daal yàlla la fal jot ok yokk niveau yi ok man mi nga sonal nag yéema ci ay nelaw xanaa sax di ma remercier xanaa mais yow tamit kenn du yow MD borom Gen People jeex na ñoo far kenn du yow jaajëf merci beaucoup